ba tey sopp nañ guddi korité ak guddi tabaski maanaam bu ñu nee suba la korité mbaa suba la tabaski guddi googee nga dundal ko bu baax a baax loo mën ci sikkar ak julli ndax la hadis ba wax ne man ahya laylatan iidi wa laylatan nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu ku dundal guddik xiit mbaa guddik nisfu sha'ban sa xol du dee ci bés ba xol yay dee ba tey am na hadis bu ne man ahya al layaliya al arbaa wajabat lahul jannatu te nee nañu wahiya laylatul jumuati wa laylatu xarafata wa laylatul fitri wa laylatul nahri hadis ba dane yenti guddi yi ku leen dundal yàlla warlul la ajjana guddik ajjuma guddik bisu arafa guddik korite maanaam bu ñu nee suba la korite ak guddik tabaski mooy bu ñu nee suba la tabaski ba tey li ma waxal ne guddik arafa mooy bu ñu nee guddi gi lañu taxaw arafa rek bés set di fukkeel yenti guddi yi nee na ku ko dundal yàlla warlu la ajjana léegi ñu ne ku dundal guddik xiit ak guddik nisfu shahban sa xol du dee nañ ko firee mooy wa maana lam yamut qalbuhu lam yatahayyar xinda nazahi wala ala alqiyamati wa qiila lam yamut fi xubbi dunya wal ixyaaw yaxsulu bi zikri wa salaati walaw fi mu'zami layli buñ ne xolam du dee rek mooy bi ngeen nocc ruuxam du gëlëm du jaaxle mbaa nga ne bu bis pencee du gëlëm du jaaxle ba tey am nañu ne xolam du dee ci bëgg àdduna mën naa rey xol waaye ko def loolu sa xol du dee ci bëgg àdduna dundal ga nag moom ci guddi yi boo ko déggee rek mooy ni ma ko waxee woon léegi tudd yàlla ak julli te boo ko defee la ëpp ci guddi ga sax mel na ne dundal nga lépp teewul nag nga dundal lépp moom moo lay gën a ëppale tuyaaba moo lay ëppale lu baax